alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala saahib alqadri almiqdaari sayyidina muhammad sirul kawni wa nuurul wujudi wa ala alihi tahibina tahirina taabiin wa man tabi'ahum bi aqwaali bi ihsaani ila yawmi diini. Gannaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñàngal mandi yàlla wàcce suñ sëriñ si Ahmed Tidiane mu law wàcce ba suñ sëriñ xalifa si Ahmed Tidiane ki ko doon si maqaamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbootam Mawlana Cheikh Ibrahim. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu mboolem suñu mbokk jullit ak mbokk si faydu mi nga xam ne moo ñi tax a def vidéo bi. seetlu nañ fan yi yépp ay coow yoo xam ne jog na jëm ci faydu bi, waaye dafa xam loo xam ne dañ ko ci dégg te dëgg-dëgg xam lu mu xutee ak yoon wi. loolu moo tax ñuy def vidéo jàppandal moom saa yu jógee def vidéo rek xamal ne am na lu mu war a leeral. di leen wax ne site bi képp ku dajeek moom nang ci abonné, ndax lépp luy xam-xam rek leer rek danañ ko ci jàllale incha allah. naka noonu gis nañ ki nga xam ne mooy Souleymane Niang nga xam ne mu ngi bokk ci njàmbe daaru yi. gis nañ mu dal ci kaw suñu mbokk taale bi bokk suñu sëriñ muy sang Barham Njaay di ko tuumaan ne lim xam mu ngi ko jëlee ci kër googa. loolu moo ñu tax a def vidéo bi, waaye li ñu si gën a jaaxal mooy maanaam étape bi mu jël affaire bi étape bi mu jël ku nekk def sa vidéo di wane ne mën nga xam yàlla lu dul si buntu Cheikh Ibrahim. loolu dëgg nag moo ñuy tax a def vidéo. beneen bi mooy Baye wax na ci ay waxam yu leer ne xaddamtu la si xat usi soo bi siril Mustapha laa yo addu binaa i mabbu naa lépp loo xamante ni gaay tabaxoon nañ ko. Baye loolu la wax, lépp lu gaay tabaxoon si ay caaxaan, ñaa ngi dégg, si ay xam yàlla yoo xam ne dañ ko fee tegoon di wax nit ñi ne dangeen di xam yàlla te fekk dara xamuñ ko. Baye ne lépp màbbu nañ ko, waaye moom si secret Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim tabax kenn du ko màbbu. ki tabax ki toj liñ màbbu nag kooku ndax nit dana jógee feneen di ñëw di indaale ay bagages yi foofa, ndax Baye dina jël loolu? déedéet. te beneen bi tamit nañ bàyyi xel bu baax, Sénégal dañoo tardé trop, te liñ nemmeeku léegi mooy kuy xam-xam lu te xamu la. loolu moo gën a mitti nag, kuy xam-xam lu te xamoo. bari na koo xam ne dañ koy topp jamono ji te fekk moom ci boppam mu ngi war a dem defaru ji. bari na koo xam ne mu ngi yor mbooloo mu dul jeex nit ñi topp ko te fekk guu ba nga xam ne moom la ruu yi war a naan ya dëgg-dëgg nàndaluñ leen ko. nit ñi dañuy jaawale xaal ak xam yàlla, nit ñi dañuy jaawale jëf ak xam yàlla, nit ñi dañuy jaawale karaama ak xam yàlla. xam yàlla dinaa si indi dara tuuti pour nit ñi xam lan mooy xam yàlla, waaye dinaa indi lii xaal ñu ni lii xaal la, dinaa indi lii ñu ni maxaama la ak karaama. Baye Ñas radiyallahu anhu war nañoo xam kan mooy Cheikh Ibrahim si Sénégal fii, ndaxte ñi ngeen di méngaleeg Cheikh Ibrahim yépp Baye du seen morom. Baye Ñas dafa fekkoon nit ñi doon làmbatu nii, làmbatu di làmbu lan mooy yàlla. loolu la Baye fekkoon nit ñi di def. mbooloo yi Cheikh Tidiane waxoon na ko si ifaadatu ahmadiya. waaw, taati faydatun ala asabina hatta yudxulu naasu fi tariqatina afwajan afwajan wa taati hazil faydatu wa naasu fi xaayatu maa yakunu mina diiqi wa sidda. diiqi ak sidda mooy xat-xat boo xamante nii sëriñ bi dana ko am, ndax day jéem a yóbbu taalibe bi di ko jéem a xamal ne ko lii mooy yàlla, yaa ngi dégg, te affaire bi du leer. taalibe bi tamit di jéem a leerlu di jéem a leeral loolu te fekk loolu leerugut ci moom. léegi nag problème day am, ndax taalibe bi day xam-xamlu, sëriñ bi tamit day xam-xamlu.
chaque jour mu ne ko lii mooy yàlla ak lii te fekk déedéet loolu lañ nemmeeku. këri diini yi Sénégal fii man ku ma xam ne Bëgg Baay moom du làmbu ay wax. këri diine yi Sénégal ba Sénégal dëkk foofi taxaw ne xam yàlla gu leer xam nga xam yàlla kuréel gu ne ak la may wax xam yàlla kuréel gu ne ak la ñuy wax xam yàlla. tey suñ jëlee tey benn matière ñu ni lii de bool la waaye boo demee kër diine nangam ñu ngi koy wooyee bool boo demee ci arab yi ñu ngi koy wooyee al ina muy ndab boo demee ci séeréer ñu ngi koy wooyee beneen matière. léegi matière bu ñuy wooyee bool nag ak lii kii di wooyee bool arab bi ndax benn la wala duñ benn foofu la wutee bi nekk. tey am na koo xam ne tey boo demee ci moom ne ko dama bëgg a xam yàlla fekkee tay la lay fekkee mbir mi tay la li nga xam moom li nga bëgg moom mënoo ko xam. bekkee tamit day diiri semaine li nga bëgg mënoo ko am bu dee day diiri weer li nga bëgg mënoo ko am. fenn rek nga mën a dem ci Sénégal ñoom si seen bopp sa yittey bopp ak yow li Baay di wax li tët li jut lëkk bi nay li xerfaani iseen tëraa xaji ba xor bi raxmaan maanaam sa njort sa dëggu ak si sa farlu. Baay moom yàlla jim lay jox si yow lay dépendre yow ak ni nga ko soxlaa. su fekkee yow dangaa ñëw te fekk yow ñoru la man ngaa yàgg foofu ay at doo yegg. moo tax pay bi dafay bëgg ku ñor xom koo xam ne nii moom maanaam gannaaw maanaam bakkanam bi rey na ko ba pare balaa muy ñëw maanaam kooku soxlaatu adduna yàlla moo ko tax a jóg. kooku la pay bi soxla. kooku bu ko pay bi téye ba bàyyi ko dana xam-xam bi dana ko xam. Baay Ñas moom kooku la soxla. moo tax Baay moom boo ñëwee si yow lay dépendre yow waaye du dépendre si muqaddam bi. moo tax képp ku taxaw di wootewu ne yow ku ñëw nga yóbbu ko ci yàlla dangaa xamul li xew. nit ki mën nga pare yow say bagage yow muqaddam bi ku ñëw dëgg-dëgg nga yeggale ko ci yàlla mais nit ki si boppam mooy pare du xam benn caaxaan du am benn naafiq du am benn triche kooku nga mën a yóbbu bi set. beneen bi mooy ñi si bëri fii si këri diini yi si ay caaxaan ñu si bëri si ay caaxaan kese lañ ne. benn caaxaan bi mooy taalibe yi si boppam ñooy nax seen bopp surtout TikTok bii man boo gisee sax mu def vidéo dama romb si TikTok bi gis kuy wax ne maanaam xam yàlla suñ koy wax si njàmbe lañ ko xamee. ban yàlla la boobu duut ñun buñ fi fekk nga xam ne Baay daf ne alxaarif hendi man fannee fii saati maratam wa fannee fii sifati maratayni aw saalisatin wa fannee fii ismi maratan wa asbata wujudi fi aqaiq saalis. xam yàlla si kër Baay lii la saatu bi danga see jeex tàkk muy jëm yàlla ji. fii ñu fi xam ñëpp ñuy woote woo xam yàlla saatu bi dañ fay jeex xem fa musu ñuy digg benn kenn kuy woote woo xam yàlla di tuddaale xaqati Muhammadiya xam ne yàlla kese ngay dégg mais doo dégg ñi lay indil sifa di la indil saatu ak ismu indil la ko ba mu leer déedéet. xam yàlla nag si Baay laa wax man saatu ngay jeex benn yoon nuñ see jeexee nag loolu xaju si vidéo bi. saatu googu su fekkee amoo ko ba mu leer lépp lu ñëw si sa ndab li day kerek ndaxte daa fekk maam ndab li ñu tabaxee ko ban lu ñëwati day kerek. saatu googu ñu bari amuñ ko xamuñ sax luy saatu. jëmmi yàlla ji nan lañ koy xamee danga koy teg bët wala doo ko teg bët loolu ku ñëwut si Ibrahima doo ko xam danga koy xam-xam lu rek bu ñu waxee nga ne lépp yàlla loolu dafa yomb. bu dee lépp yàlla la loolu dafa yomb te bëri na ay yoo xam ne nit ki su ko waxee soo ne ko lay ko mu indi ko fa ay namaa dafa sama wàccu la loo jublu yàlla nga fa waaye lépp yàlla la mooy lan. loolu muqaddam boo amul benn caaxaan xam pay bi xam tamit noonu nan lañuy toppee si Ibrahima kooku moo la mën a yóbbu foofa. boo paree nga jeex si jëm melo yàlla yi ñetti yoon yooyu dafa am sifa bi bu njëkk
jaru wax sax ñetti yoon nga see jeex beneen bi nga jeex si turam wi boo jeexee ci jëmm ji jeex ci melo jeex ci tur lépp loo gisati wa asbatal wujudi fi aqaa'iq saalisi lépp loo xam si ñett yi nga koy saxal mooy jëmm ak tur ak melo xam yàlla si kër Baay lii la lii nii ma wax la nag ñetti mbir la muy saatu ak ismu ak sifa mais ñett yi man fi ma toog nii ba déwén si heure bi mën naa see toog mën naa see wax ndax ñett yi ñoo meññ lépp loo gis lii kaye la xam na jëmm xam na tur xam na sifa jëmm ji mooy kaye bi tur bi mooy ni mu tudd kaye bi sifa bi mooy melokaan yu mel mais sifa bii ngay gis bokkut ak sifa bi ñuy wax xam nga sifa bu ñu ko waxee ci arab mooy melo luy xamal ne lii kaye la léegi buñ la laajee lan mooy xamal ne lii kaye la loo bëgg wax mënoo wax couleur ak sifa bokkuñ bu ñuy wax sifa nag loolu la ñuy wax lii kët bàyyi nga ko mën a xamee kon nañ bàyyi triche yi nangul bàyyi maqaamam bi maqaam bi ko yàlla jox lii taale bàyyi di wax ne képp ku topp bàyyi doo xam yàlla loolu du taalibe yi ñoo ko njëkk a wax loolu alaaji mbay mi nga xam ne Baye Mbay Ñas bi nga xam ne moo toppoon Cheikh Ibrahima moo ko njëkk a wax si làmmiñu Cheikh Ibrahima waaw laa yarifu laa illaa baabi waqifuha kenn du xam yàlla lu nga taxaw si sama buntu kooku moo ko njëkk a wax loolu bàyyi dellu waxaat ko si ruul ëdëb waaw bàyyi wane ko si ruul ëdëb ne képp koo xamante nii xamal la yàlla sa dund gi sànq nga ko man lam yanaal maarifati rahman umruhu daat ma dal asmaan sa dund gi sànq nga ko waaye xam yàlla googu nag da koo tënk ne ci ñett lañ koy xamee jëmm ak tur ak melo jëmm ak tur ak melo léegi nag mbir mi mu ngi nii ñun ñi dégg ñuy wax yëpp ñu ngi leen di dégg ñun xam nañ mbir yi xam nañ yàlla xam nañ meloom xam nañ jëmmam xam nañ turam léegi nag ñun képp ku ci wax xam nañ ne yow da ngay làmbatu wiiwu leen taalibe yi ñi dem kër Baay Medina tarbiya yi bu fekkee yéen moom leen di def leer gi ci seen bopp yi ak seen xol yi xoolal Ndakaaru ni mel léegi dafa mag ko kalab ak faydu lu ko de waral mooy bàyyi lim lay indil day leer ci sa xol bi képp koo gis ci ñun xam na fu mu newoon am na kum newoon xam na kum toppoon dafaa jógee ñëw tarbiya xam yàlla toog képp koo xamante ni gis nga ko si faydu bi laa wax de soo ko laajee xam na fu mu bokkoon Dakar ba Dakar daj bàyyi bu muy ñëw Dakar moom kenn ànd Dakar fii ni occupé na ko këpp nii la ko def nii tëj la ko def lu sang kese moo fi nekk sang baraam mu ngi fi Baye Maxtaar Ka mu ngi fi Baye Juuf mu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay ponkal lañ ñu ngi ci biir Dakar gii ñu ngi ci biir Dakar gii di def ay ak Baye am Camara jaxaay ñi ngi ci biir Dakar gii di def ay programme yoo xam ne kenn mosutoon a foog ne faydu dina am ko programme yi toll noonu loolu lan moo ko maye mooy taalibe Cheikh Ibrahima fu mu dem day lakk di dem boobu la léegi nag benn moo la mën a musal képp ku ngeen man na moom dama mbëmbëstal laa wax li Baye wax rek loolu laa wax Baye daf ne alxaarif hindi man fannee fii saati maratan wa fannee fii sifati maratayni aw saalisatin wa fannee fil ismi maratan wa asbatu wujudi fi aqaaqi saalisin Baye moo wax ne xam yàlla si moom mooy nga jeex ci jëmm ji benn yoon jeex ci tur yi ñetti si melo yi ñetti yoon jeex si tur bi benn yoon nga saxal wujud gi si ñett loolu mooy xam yàlla si Baye waaye nag am na ñeneen ñoom ni ñu xamee yàlla ñooñu ñoom la concerné mais ñun loolu soxlawuñ ko soo ñëwoon tey fii bëgg a sóobu la nga indi da nga koy tuur même Cheikh Tidiane sax boo ñëwoon nekk xaadiriya boo ñëwee da ngay teg xaadiriya bi nga jël tijaaniya boo nekkee laay da nga koy teg nga jël tijaaniya soo leen mëntu doon boo ñëwee da nga koy faxas ba mu set nga jël tijaaniya tarbiya tamit ci kër Baay noonu la soo ñëwee loo mëntu xam nekkal koo mën a dox wootewul maqaam bu mën a dox gënaa tarbiya la indi mooy yow xamu la yaa ngi dégg xamoo nag li Baay wasi ru ëdëb loolu ngay def wat lu mu rabbiyan xabiran naasiyan kaamilan irfaani imaaman saaliyan malikuhu nafsaka
falaa tudabbir wa kun ka maytin dawaaman tuxbir. soo ñëwee da ngay dindi lépp lu nekk ci sa xol bi da nga mel ni néew bu ñuy sang kooku du wax fii tooyut fii tooyut fii tooyut da ngay noppi ñi ragg la fu nekk la ñuy ragg. yaa ngi dégg ñun loolu la ñuy wax képp ku bëgg a xam yàlla demal nga tarbiya ji xam yàlla. yaa ngi dégg bàyyi leen tricher. damay gis koo xam ne nii sax day wax taalibe mi naan leen lu nekk am ngeen ko lu nekk am ngeen ko nit ki lépp loo ko mën a jox tax joxoo ko xam yàlla yaa ngi koy tardé dañ si bàyyi xel. yéen a ngi dégg sëriñ nag waxoon naa ci maqaama ak karaama nit ki mën ngaa def karaama te doo xam yàlla mën ngaa yàlla mën na laa yenkewal nga am maqaama ba koo laal xaajoom faju koo xool mu wér te fekk xam yàlla moom doo ko def. nit ki yàlla mën na laa yenkewal yaa ngi dégg ngay dox si jaawa ji te fekk doo xam yàlla doo fa mën a yóbbu nit loolu moom mooy karaama. suñ demee ci yonente ñi ngi koy wax mujisaat. yaa ngi dégg nit ki yàlla mën na laa may benn xam-xam boo xam ne nii mën nga koo xam ci yàlla maqaama yaa ngi dégg te doo xam yàlla loolu jotewut ak xam yàlla dara. yaa ngi dégg xam yàlla moom loolu jotewut ak moom dara. nit ki mën nga am maqaama yaa ngi dégg mën a xam say jat di xooloo gumba di dox loo lafañ te fekk yow jotoo jëmm yàlla ji dara kooku ku ko topp bëgg a xam yàlla fekkee amul bagage ba da nga ko fay romb wëy donte moom mën na la faj si wàllu saayir nii nga gis ko mais terewul te it lasaraar bëri na kuy lasaraar ñi foog ne kooku mën na laa yóbbu ci yàlla déedéet nit ki mën na koo mën na man xam mën na laa mën yóbbu ci yàlla yaa ngi dégg te fekk du lasaraarkat te it nit ki mën na nekk lasaraarkat mën laa yóbbu ci yàlla yooyu yëpp am na yaa ngi dégg mais ñu bëri fii Dakar ñin def sëriñ mooy kuy lasaraar di bind ñooñu lañ def sëriñ bu la mën a yóbbu si yàlla déedéet seexu murab bi dafa am seexu tarbiya xam ustaas xam yii yëpp il faut que nit ki dem ci yàlla da koy xàmmee soo bëggee tarbiya da ngay dem si seexu tarbiya mu tarbiya la tarbiya ruwaaniya yaa ngi dégg soo bëggee tarbiya nga dem ci daara yi ñu yar la soo bëggee ustaas nag ko la jàngal bismillahi rahmaani rahim téere yaa ngi nee nga ñëw ñu dara la baax waaw lii nag boo gisee ma def ko pour ngeen xàmmee bañ nekk ay dof bëri na ñoo xam ne ñu ngi tricher surtout nag suñ mbokki Saalum yu jógee Saalum yaa ngi dégg ñëw Dakar gii suñ demee Saalum rek la ñuy wujjilante di bokk ay daayira di sol kurus bu ngoon jotee nga génn di sol kurus di wane ne man si daayira nangam laa bokk te boo ñëwee Ndakaaru gii topp xale yi jigéen yi fu nekk nga lambaree soirée bu tëgg nga dem te taale baay kese ngay fekk mu jógee Saalum ñëw sos daayira si koñ boobu ne di dem xadara di dem wasifa yaa ngi dégg mais si ku jógee Saalum bari nañu booy jógee Saalum fii caaxaan rek lañ fi nee suñ demee nag ñun suñ fa dajee Tabaski wala Korité wala kii ku nekk gàddu sa kurus di lang-langee foofu rek ngay xamee ne daayira yeneen xam na si seen dëkk cosaan yi mais bu dee dëkk Dakar gii la Dakar gii bàyyi occupé ne ko moo tax loolu lu tax mu bàyyi occupé ko loolu la gisoo Dakar ni ko bàyyi dominé lu ko waral mooy Saalum yu jógee Dakar kii Saalum ba ñëwee Ndakaaru caaxaanuñ dañoo ñëw ànd ak faydu bi ànd ak gëm Baay Ñas ànd ak bëgg Baay Ñas di ko liggéeyal di sos ay daayira yoo fi gis fii waa Saalum yi ñoo ko sos yow am na ñoo xam ne nag ci yeneen crédit yi lañ bokk bi ñu ñëwee Dakar fii ñoom dañuy nekk di mbëmbëstal rek soirée bu tëgg ñi dem yooyu kese moo tax boo déggee ñi concurrence rek ñoom Saalum nga leen di fekk ak toq daayira bu ñu yor di tànqal nit ñi mais fii Dakar fii nga jógee Saalum ñëw fi sos fi Dakar sos fi programme koo kër baay rek la xam waaw kon lii laa amoon si loo xam ne daa leen ko indil seen mbokk la seen xarit bëgg baay borom jàpp ndal wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin